yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madaadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa daadi. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa sallama taslima bayyana lil alimu wal xabiru tabyina man tadbiruhu tadbiru. li ma bëggoon a leeral rek dama waxoon ni épidémie bi duutuma ci wax waaye munta ñàkk ndax itam lu am lu nekk rek am na lu ko waral am na lu tax mu am. li may wax dama ko xam gëm ko. virus bi ci boppam doonul balaa bu yàlla wàcce direct mu ñëw ci ñun fabrication la dañ ko fabriqué ñi nga xamante ne bii ñoo ko fabriqué ci laboratoire bi ñu ko fabriqué scientifique yi ñëpp xam nañ ko ku ci dëggu rek xam nga laboratoire bi ñu ko fabriqué. man nag ci ni may xamee ñi ko seq ñett ñi ci jiitu dama xam seeni tur fenn foo xam ne du ma fa bëggee egg ndax du ñu nekk fii nekk ay sénégalais yore état yore chef ci état bi chef bi ma am lu ma seq ak moom am ay révélation yoo xam ne su ma ko defee xañ ne mu am lu mu gàllankoor ci politique am loolu du ma ko def loolu la waaye li ma xam dafa bari. waaw virus bi avant muy xew ci àdduna bi fekk na nit ñi faatu. waaw te kenn mënta dëggal nii nañu koy waxe naan nangam faatu na ci xamuñu ba xam nangam yooyu ñoo ca faatu wala déet. loolu la ay milliers yi ñuy wax naan faatu nañ ca bu dee ci grande puissance yi bu dee réew yu mag yi ña cee faatu nombre bu ne toll maanaam ba feebar bi xewagul itam daana faatu ci réew yi. loolu la ñu bëgg nit ñi xam ko te ñu libéré nit ñi mentalement. waaw ndax ñuy angoissé ak dëgg la ñëpp duñu angoissé ñëpp duñu stressé gaa sama classe gi duñu angoissé duñu stressé waaye loolu du ñëpp faw ñu libéré nit ñi dugal ci yërmande loolu la waaye ni ñu koy tawee ak ni ñu koy ñàngale demewul noonu feebar yi yàgg na fi dal lii ma mënuma ko ñàkk bañ a wax. am na loo xam ne nag lu ma xam la lu ma gëm la. waaw lu ma gëm la fi mu toll nii masque yi ñuy wax nii maanaam bu téeméeri nit taxawoon fii ku nekk takki lunette rek duutu saf xorom day ñàng waxuma laa nag ay masque. waaw bu ko defee du ma tudd moom julli ak i jàkka ak i jumaa du ma ko tudd ndax kilifa yaa ngi fi waaye li ma bëgg a wax daal mooy li ma xam naa ko li ma gëm naa ko. waaw fukk yu xew yu nekk. waaw fukk yu xew yu nekk ci yii benn balaay gëm juróom-ñeent yi ci des am naa droit bañ koo gëm. waaw moo xam ci réew mi la moo xam Afrique moo xam beneen réew nañu delloo si xel yi settantal waaw settantal te bu dëgg jotee ñu nangu ko loolu la. faw ñu xam lan mooy état xam son fonctionnement moo xam état bii moo xam beneen. waaw suñu état bii li koy warale ak yeneen yi li muy fii ak ki ñu am fii moo tax. waaw te doyloo ko tey ak ëllëg waaye état en tant que tel li ñu tudde laïcité yi ñuy bokkale dafa bari yi ñuy bokkale dafa bari loolu la. loolu daal faw nit ñi delloo si seen xel dañ fay nekk naan Modou Kara newoon na léeg newoon na laag li may wax xam naa ko gëm naa ko loolu la. lii remet bii nag ma Sëriñ Tuubaa baaxee moom dafa neexut a ñiyee moom neexut a weddi su ma ko génne moom neexut a weddi ndax man la concerné. waaw bu dee leneen la ca des itam moom li ciy dëgg ak li ci dul dëgg lépp xam naa ko waaye am na loo xam ne daal dama ciy bàyyi chef d'état bi xel Macky moom xam na li may wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokki taalibe yi ngir ngeen di mën a jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Al Saliha TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga bës cloche bi. Al Saliha TV.